sama waji wulu dali ma al barki dem boy bima ci demé fé soirée naajo waaw boy gaay yépp signé mais ça fait dafa nice mais bagage yi tam jugewul fi gañ turki la yaa ngi toj turki waaw surtout chemise yi boy yow di nga ma yàq rek yi nga may nii moo tax du ma xuloo ak yow loo ma wax du ma nangoo xuloo ak yow boy bandi nga xam rek mais gis nga bagage yi nii mais place bi léegi mi ngi yanji de non mi ngi yanji saa moom dinaa ko génne saa su may fokaat waaw taxawal boobu boo yaa ngi seen wóobee di ñëw waaw wóo bii rek laa jooy sama àdduna xale bii kenn kii nii waaw booy bii di ñëw nii pourtant si man lay jënd see bagage de booy bee di waa jéggi tali bi di ñëw nii fi lay jëndee bagage ay yére góor rek a ko neex fi la jëm si fi la jëm si booy ngir yàlla alma place bi alma place bi ngir jëmmi si dinaa Mohamed pour ma mën a accéder ci booy bi jàppale ma mais mu tafa yaay sa conscience tranquille yow est-ce que tu réfléchis dina jéggi tali bi de dimbali ma alma place déedéet kii si man lay ñëw ma naan ko man nga fi bàyyi dimbali ma ngir yàlla pour tay dootul amati dimbali ma booy bara booy bi di jéggi tali bi booy jàpp si non booy yow jàpp si yow booy yow bu ci jaay dara rek bu fi jaay dara bul jaay ma jaay dara ko rek maa ngi ci biir bul jaay waaw ma jaay sama seen ni ma ko génnee naa waaw na bul jaay waaw waaw naa def. salaam ça va. yaa ngi ci jàmm. ça va nii maa ngi cool. ana Momo. Momo ban ki doon nekk fii nii. waaw ki doon jaayee fii. kooku jëlee naa ko fi affecté naa ko côté Unité 6. depuis quand. depuis ça fait semaine prochaine. kon yow léegi yaa fi nekk. waaw man maa fi nekk waaw mais moom de temps en temps dama koy woo muy ñëw. en fait man dama bëggoon 3 body parce que dama waroon génn. 3 body. body comme body yi quoi yu may jaay fi rafet. non ay t-shirt laa bëggoon. ay t-shirt waaw comme genre yére yooyu xam nga loolu mooy sama gis. oui c'est vrai man sax bu ma demee Turquie loolu rek laa indi. ah ok yooyu rek laa indi ma demee. ko yu rafet rek ok. voilà yëpp su ma demee Turquie bu ma ñëwee. baal ma dindi saag bi. indi sa kat t-shirt yi qualité la ah. qualité la de. no sa pare tourné ma xool sa taay ci set taay kii la taay Y moo la wala tourné waat ma xool waaw ñu ne tiit naa man yow soxna si xanaa bëggoo jënd. man ka dama war a jënd man ka dama mës a gis waaw dañuy faaw ñu xool ci yow bëggoo baax xanaa nga sumbi tubéy ji maanaam la solal naka la. baa t-shirt laa bëgg. boo jënd t-shirt boo sumbi sa tubéy ji xool nat t-shirt yi ndax boo ko wàccee ni muy mel. simmi ak jënd loolu koy mënul ànd moom. boo sumbi sa tubéy ji. natal bu baax ana tag simmi man de jombi naa ci yow te tig naa ci yow. taay kay moo tax ma lay wax loolu noonu. ban taay xanaa t-shirt du taay rek. waaw dama koy nattal sa bopp natt pour la. kii laa doon nattal yére prêt-à-porter. yow kañ nga commencé jaay yére. temps yëpp damay def formation prêt-à-porter mais waxuma la ko. formation prêt-à-porter. waaw mais dama la ko doon nëbb. soxna si kii lan la doon def. xanaa dama lambatu di lambatu man damaa tiit damaa jox mi man. ñeme yàlla Serigne Saliou. mais dafa ba ma takkee même pas 3 mois. du looloo tax lambatu moo ko. nattal sa bopp yow jënd waay. fay da bay bëgg a dee. perte ñàkk kala dama tiit ma. nattal sa bopp yow. may ma sama jàmm lan laay nat. kii moom daa mën a yàq sëy même pas 3 mois. sëy yu bees yi cuuraay bi jënd ko ndax bëgguma dara lu la metti. yow damaa lamb sa cuus yi sa cuus yi. lan la manqué dafa jigéen dafa defar loo xam ne man defaluma la ko. defaluma ko mais kii dafa mën a fen yow man maa lamb sa cuus yi ngay wax yow. matin midi soir ci loolu say bànneex lay bëgguma nga mel loo bëgg naa nga may fayee lii ndax la yére bi de la wax naa ko nattal lambaale weenam yi ma bañ sama baaraam yow tey guddi gi dina la ump ne sa laaxu njëm papa sama baaraam lan nga may ump tey di nga ko namm lan lay namm di nga ko namm guddi waaw guddi damay def de lay def su problème tey di nga ko namm laa lax papa sama baaraam li ngay ñàkk jom damay def par la force doo ko def laa lax doo ko fi defee ñàkk jom nga ne prêt-à-porter soor laa lax soor génnal waaw en tout cas guddi damay def doo def laa lax génn sama waji la wulu naa la dafa may